ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di suñu live TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door a xeex bu métti bi nga xamante ne rek moom lañ nemmee ko foofu ca conseil municipal bu Kolda ci biir Benno Bokk Yaakaar niki tey jii nag laata lancement parrainage yi wala sax ab jébbal fichier parrainage coow lu ne kur rek lañ fa daal di nemmeeku si seen boobule réunion ginnaaw bu ko jeexalee nag ci mbedd mi ñu fàttali leen nag jamono ji APR ci boppam rek jamono ji dafa mel ni parti bi commencé jëfuur nag waaye nag li ko waral du lenn rek lu du xeex bi nga xamante ne rek dox nañ ko di dox seen digganteeg seen biir ñoomu neen bu yàggul rek gis nañ nag ndaw Abdou Karim Fofana yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy Abdoulaye Diouf Sarr foofa ca Ndakaaru nag xeex fa xeex bu métti rek ba journaliste daal di ci jëlee gaañu yu métti mbir mu nu mel nag la ñu nemmeeku ni ki tey ji rek foofa ca diwaan bu Kolda ginnaaw bi ñu doon def après ñëw foofa ca conseil municipal mi ndi guñ nag ay sàgg wante ak durante rek mu fa mujjee am ba réunion bi sax dañ ko mujjee yeggalee ci biti mbir mu nu mel nag jamono ji nekk mbir mu doy waar ndax nag parti bi di APR rek ñu nga nemmeeku saa yu ñu dajaloo rek ab xeex bu métti métti rek dina ci am ak ay saaga wante mu mel ni rek nguuru ko Macky Sall jamono ji mooy waaj a wàcc xëy na rek moo tax xeex yi bari lool xiiroo beek ŋaayoo bi ci seen biir jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche notification ngir amaat yeneen i info